góor day am doole. Diato, le lion de l'Afrique. Dooley Gaindé. Dooley Gaindé et le lion va encore rugir. Diato, le lion d'Afrique day may góor doole gudul jeex doole goo xam ne doole gaynde lay doon doole gu bare ba noppi it Diato moo mën ci ndoxu siti mën ci ballonnement digestion da la ciy jàppale bu baax a baax ba noppi dolli la kàttan wooteel gaaw ci numéro bi ñu livré la foo ne ci réew mi 77 511 56 45 Diato 100% doole góor 100% wér gu yaram zéro effet secondaire 100% bio lépp ci gàncax gi la jógee Diato dooley góor. mën nay naan sàngara mën nay tox mën nay def lépp ci àdduna ma yàlla xol lay fay asi yàlla la xolam la ko suñu borom fay ba mbiram tàng ba liyam tey amaana tey yombal xiyaam la mën a feeñee ci àddina xam ne nit kenn du ko jugé ci comportement am nit kenn du ko jugé ci melokaanam am na kun rey léegi ñu fàtte ko léegi yàlla moo defee noonu ay mbiram mais wax ji ñaaw ngi ciy dégg moo tax yàlla bëgg a leeral ay mbiram ba mu leer di ko jaale ay fameem yéla gi yeewaat fin na ci ay waajuram ma yërëm ma Aziz mi génn àddina yaayam laa yërëm muy mag dund ko gënal dee jamono ji fi mu nekk sax dañuy tudd doom loolu neexul nga xam ne sama doom tey dañ koo faat ki ko faat tey mi ngi ci dëkk ki ko faat tey mi ngi ci réew chaque jour ñu naan kii yoo ko faat xolam du neex ci àddinaam man yërëm ma Aziz yaayu Aziz laa yërëm muy mag tey fu mu tëdd xolam du neex parce que yërëm na yaayam moom it ki génn àddina yërëm na yaayam de ndax moom li ko tëddal tey kenn xamu ko li ko rey kenn xamu ko yàlla rek moo xam bisu penc lay feeñ ñii tey rey ko tey faagaalgal àddinaam yàq àddina famille yàquñu àddina Aziz rek famille leen yàq àddinaam famille lumb la yàq ci àddina ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw buñ añee duñ reer buñ reeree duñ ndékki ki yoroon seen reen ki yoroon seen mébét ki yoroon seen moom la yat bi dal tey moom lañ faagaagal nii coow li bari loolu nga xam ne Aziz yàllaa ko sàmm Aziz deretam dafa tàng balaa nit du ko xam dëgg nit bala nga koo xam tey mu génn àddina nit a gi café nit di wax ci nit lu ñaaw bala nga koo xam dëgg mu sori la te Aziz ay mbiram lii barke Seydunaa Muhammad nit war na cee toog xalaat bu baax a baax ne yàlla rek mooy dëgg bala reye 1 an ba tey ñuy wax say wax ñu naan kii la ñu naan ci diw la nit looy def rek na nga def lu baax nit foo nekk rek na nga jëfin ku baax nit kenn du ko xeeb nit kenn du ko ay boom nit dafa lëndëm de bala nga ko xam dëgg mu woon la ginnaaw Aziz pour nit ñi xamuñu ko ba mu wonee ginnaaw lu ko àdduna xam am na nit ñoo xam ne dañuy dee léegi ñu fàtte leen léegi ñu rey leen léegi ñu fàtte leen léegi mais suñu borom ba ko jagleel pour ñu li ñuy wax ci moom lu ñaaw yàlla di niital ay mbiram te mbiram lépp a may leer barke alxuraan karim képp ku ci taxawoon suñu borom ne la weer deret dafa foote bakkan la bakkanu doomu aadama la nit du kafe bakkanam nit du kafe bakkanu jàmbur barke alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taalaahi kon du ma ko ñaanal yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyo ci kawam nit loolu nga koy ñaanal nit ku génn àddina tey Aziz fi mu tëdd tàlliwul fi mu tëdd tey xolam day gën a metti mënta yuuxu mënta jug mënta def dara parce que jéng nañ ko takk nañ ko suul nañ ci ay bakkanam ay coton ay xeer mi ci ay noppam ay weñ lépp ñu ngi ko suulaale mënta jug mënta dara fitam fi mu tëdd tey du tàlli mukk ci àdduna tant que ay mbiram leerul parce que dafa am nit ñu mel noonu mais yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyo ci kawam. amiin yaa rabbi. Alors liñ ciy tudd Tarba Mbaye donte ni jamono ji mën nañ wax ni laalewu ci ndax yoon déglu na ko ñaari yoon bàyyi ko mu dem moom Tarba Mbaye loolu aussi ban jàngat nga ci mën a defal ci kenn koo xam ne ci ñuy jëf-jëf ji moom moo ko ci tudd ni moo ko fa yoon moom Nabou Leye pour mu rey ki nga xam ne mooy Aziz Dabala. nit ku nekk prison ay waxam dama ko dégg mukk ci àddunaam parce que day bëgg loolu mu génn déedéet waxi prison dama ko jàpp ci àddina fi ñu nekk tàng na metti na bëgg nañoo génn xool nit ñi mën nañoo sosal ku ne man mii sax mën nañ maa sosal suba lu ne mën nañ ko sos ci àddina waxi nit prison dama ko jàpp ci àddina man daal li ma gën a xam ni Tarba dafa toll ci digg ndawam toll ci digg yoonam toll ci yoonam tey yoon ko seetal loolu ngeen wax yéen ñi may laaj wala da nga may leeral parce que daw ma woon tribunal dama lay leeralal yoon déglu na ko bàyyi ko kon mën nañ jàpp ni bu ci taqe woon peut-être yoon du ko déglu ñaar yoon bàyyi ko waxi yoon moom dafa sensible du ma yoon ko seetal te yoon seetal ko subaa ñu woo ma ne ma est-ce que yaa ko seetal moo tax ma laaj la congaan wax répéter ma dégg ba xam parce que yoon dafa doy waar yoon dafa sew da nga may dimbali rek ma xam waaw dama lay leeral waaw da ngeen may déglu rek ma xam waaw nga ni woo nañ ko ñaari yoon ginnaaw bi nga xam ne ni tuumaal nañ ko ci Mouhamadou Lamine Diallo moom dañu ni bokk na ci ñi rey Aziz
moom moo ni woon Nabou Leye ak Tarba ñoo ko fay Mouhamed Lamine Diaw finalement nag yoon déglu na Tarba Mbaye ñaari yoon bàyyi ko mu dem loolu day wane ne peut-être kon liñ koy tuumaal amul. waaw liñ koy tuumaal tamit bu dee yoon moo wax loola kon Tarba na gën a góorgóorlu na gën a fonk ay waajuram na gën a jaamu yàlla. bakkan ku ci tudd rek yàlla seetal la ci nga seetal sa bopp yoon seetal la ci gën a la jaamu suñu borom gën a jaamu yàlla xam ne xale dafa nekk ci yoonam nekk ci digg dooleem nekk ci digg ndawam war a am tournée. waroon dem Paris tournée. xam naa yàlla fii la ko jaarale yàlla fii lay defaree ay mbiram yàlla fii la koy taalee amaana sunu mag nga ñun xam nañ la. waaye fréquenté wu ma la xaw ma coow lu bari mais xam naa coow baax xam naa coow kaf xam naa coow reetaan mais xaw ma coow rey de xaw ma coow tiire pisel de xaw ma coow kirim mais li ma xam coow laay wax ci yow nit ku baax la nit ko am sutura la. lan ngay wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo génne wax ji ci toile bi parce que Mamadou Lamine moom ma ngi te kaso ba génnul wax ku ci mel ni sëñ Bada ak ki nga xamante ni moom moo di Mami Le Sapence ñoom ñoo génne wax ji ba toile bi ku ne di samp sa live di ci wax ba tax police woo leen. waaw xam nga man ñooñu du ma tudd seen i tur parce que ñoruñu ma man waaw yàlla dafa li ma intéressé mooy Sénégal la ne di wax ci réew te léegi toll naa foo xam ne noo wax ci yoo xam ne xawuma ko du dëgg xam naa ñoom ñi ko wax ñoom la engagé ñoom la ñor man li ma ñor rek mooy wax ci génn àddina mi Aziz moo ma ñor moom laay wax moo ma soxal mais ñiy wax ci Aziz te ñiy wax naan moo rey intéressé wu ma xanaa benn journaliste tey exemple ngeen baal ma bu waxee lu amul journaliste yëpp ay wax lu amul ci àddina parce que ñoom ci moom la ñuy basé wu moo tax nit luy wax rek da koo leer damay wax yéen samay nawle ngeen te samay xarit ngeen nit buy wax ci télé du ndawul de internet ndawul de nit bu toogee bay wax na wax lu ko leer naññ parce que àdduna lay seetaan li ngeen yónni bu leen koy xeeb de li ngeen yónni moo siwal ku ne ci àddina yéen ñii war ngeen am seen réunion toog nit bala moo wax ndax xam luy wax baax a baax nit mënoo toog télé am juróomi micro benn micro nga tiim la ñu naan diw moo rey diw yéen ñëppay fen bu boobaa parce que yéen ñëppay bind loolu kii moo bind kii bind ba mu siiw fa nu lor doomu jàmbur fa nu jàppul doomu jàmbur waaye sunu justice seen i xel màcc na màcc yoo xam ne internet du tax ñu jàpp kenn parce que xam naa seen capacité xam naa seen jàng waaye sos day am Tarba dafa am yaay Tarba daa am papa daa am maam Tarba dafa am famille bu baax bu mu bokk nit ki tey bu kenn waxee ni Tarba moo rey journaliste bind moo rey loolu est-ce que attan na ci jamonoom attan na famille attan na ci yaayam waaye woo xam ne du fay mukk ci àddina am na doom bu mag am na yaay am na famille yaayam tey mënoon naa daanu malaise wala mu dee kenn rey ko lu ki bind loolu moo ko rey journaliste buy wax ndax toog xool li muy wax bu baax a baax benn journaliste bu fenee 60 journalistes day fen après parce que ñoom la ñuy sukkandiku bind télé dafa yomb léegi ku xëy liggéey télé. mais Pawlish ñi génne wax ji duñu ay journaliste ku ci mel ne sëñ Bada moom day employé déedéet man yéen ñi jëfandikoo ci ñoom ba bind ko nag yi ma la wax ma ñoom yéen ñi bind yéen ñi ma fit waxal yéen ñi bind yéen ñi nekk ci dëkk bi di bind bu kii waxee ngeen bind ne ma wax jëfandikoo ci kooku waxuma ak ñoom yéen laay waxal yéen seen loola fu mu egg seen micro fu mu egg beneen nit loo ko egg fa parce que yàlla leen teg leen ngeen di jël ñëpp soo leen bind xool leen li ngeen bind pour suba parce que da ngeen am ay njaboot de Tarba dafa am njaboot dafa am yaay am famille am maam am rakk tey bu benn journaliste fenee 60 journaliste day fen parce que boo leen bindee Tarba moo rey kii bind moo rey kii bind moo rey yéen ñëpp yu bind te kenn xamul ku rey kenn xamul ki def lii yàlla rek moo xam bisu penc lay feeñ ak ñi nu jàpp xanaa. mais Pawlish c'est vrai que coïncidence la maanaam lu tombé la mais ñu bari dañu naan ndax attekat yi dafa mel ni léeg-léeg dañuy basé wu ci tiktokeur yi maanaam benn tiktokeur mooy génn wax dara rek yoon woolu la déglu la loolu niru na ak li xew ci kaw Tarba Mbaye bi aussi. waaw parce que nag suñu njiit kenn du ko yedd du ma leen yedd du ma leen wax ni ñoom ci ne kii nañ mën nañ maa woo suba loolu déedéet yow boo amee fitu wax leen ko nga wax leen ko ak xel mu dal du ma ci jàngat déggoo man la kilifa kenn du ko yedd ñoom du ma leen yedd parce que ñoom ñoo nu jiital ñoo nu ko waxee buñ neexee soo woo ma dama yaax lii te dama naan maa ko wax te dañ may jàpp du ma wax day leen naa ñi congaan bu ma dugal ci ñoom man xarituma ak ñoom sama li xew laay wax man journaliste yéen ma fit waxal yéen laay wax nit génn ci TikTok bi wax Tarba ñu door ko wóolu waaw déedéet waaw loolu nag incha allah bu subaa da ngay dem ci ñoom police xam nga ay xaritu police xam nga ay mbokk police dig naa sa nijaay police nga laaj ko lu tax yéen bu nit waxee ngeen jëfandikoo ko jàpp ko loolu ñoom ñi génne wax ji ci réseau yi amoo loo leen war a wax parce que say mbokk la moo tax may wax ni ñoom pas ñoom laa wax man yéen laa xam parce que yéen la ko bind ñoom tiktokeur yi ñoo xam man yéen laa xam du dëgg mais tuuma bu mel nii Pawlish tey bu ñu xoolee nit ak nit rek ku mën a taxaw siiwal ko léegi
vraiment mu ngi waaj a nekk tendance tuumaay rey nit nga mën a taxaw yoon waxul ni diwa def nga taxaw publiquement ci TikTok bi siiwal ko tamit ñooñu warul ñàkk ñu wax si ñoom. xanaa xam nga bu yoon jëfandikoo ci internet rek dinañ jàpp ñu bëree bëri des fois nit en nit sosal ko sos koo xam ne tey ñu jàpp ko waaw des fois nit en nit de sosal ko sos koo xam ne du dañ te jàpp ne képp kuy laay fa dàqa fen ci lu yàlla bind dama lay wax parce que seeni wax day leer naññ ni ñuy sosee leer dañuy wax loo xam ne kenn du ko imaginer ci àddina ñaari nit accompagner ko ñetti accompagner ko journaliste ci bind dag ko titre bi am ñu sosal la ba ñu woo la amaana des fois nit yàq noonam nit fexe ban jàpp noonam te amaana tey yëgul tinut Tarba mii tey bu liggéeyul day bu ko liggéeyul day taxaloo wala ñii tey attendre bu aayul woon yéen ay xool gëstu dinañ ko dugal ci erreur addunaam yàqu des fois ñu jàpp nit ci erreur boo xam ne kenn xamul lan la jamono ji jamono internet la te yéen ñii sunu njiit romb ngeen internet ba ngeen jàng internet xewul ba leen ni fal ngeen doon police internet xewul ba ngeen ni am seeni grade internet xewul ngala yéen ñii lii war naa mën a takk ci àddina sosol nit taxaw ci live yàq doomu aadama taxaw ci internet saaga nit boo leen bëggee mu takk suba day takk suba mais tey lu ñu mel yéen ñu ko bayal parce que yéen yàlla may neen la foo xam ne fu nit nekk tey mën ngeen ko dem jëlee ak xel mu dal ci Sénégal gii ak ci fu ne ci àddina parce que yàlla may neen capacité boobu seen liggéey baax na mais gën leen a baaxal seen liggéey parce que yéen a ñu jiital tey boo nee police bëgguma nga waxati àdduna du neex ba waxati ci àdduna parce que man ñeewuma leen déjà amul nit kuy dox ci suuf ku leen ñemee xoola police bu la convoqué suba guddi googu doon nelaw ci àddina Tarba wu leer na ma ni nelawul àjjuma nelawul samedi nelawul duñ lekk ba àddunaam tukki parce que ñu tuumaal la loo xamul la gën a métti ci àddina kon yéen koo leen wax ni suba convoqué ni la 10 heures man xoola ban ma convoqué man àjjuma lan ma woo dama lay wax pour nga xam ne police yàlla moo leen may loo xam ne ki nit mayu leen ko ci àddina man dama doon dawi géej laa doon dawi di def sport géej ma daw sama téléphone sonné ma jël waa ji ne ma ça va na nga def Pawlish ma ne ko maa ngi ma ça va man ko ça va mu ne moom brigade de recherche ma coupé ko dégg ma jëlul de xam man damaa muus ma coupé ko dem ci benn xarit sama benn grand bu tudd maman mi ngi tudd Jini Baye dëkk maman ma ñëw ne ko maman xool ma numéro bi maman ne ma lii de ah numéro kii la numéro ma ne ko laay may woote mu naan ten ma déglu ko ma dégluwaat ko waa ji ne Pawlish da ngaa coupé suba convoqué nañ la brigade de recherche ci 10 heures barke Seydouna Muhammad billaahi wala te heure ndékki lan lay convoqué man nga xam ne man koor ba koor laa doon julli billaahi ma sangu ci géej gi sangu sama entraînement bi sama àdduna bi tukki 11 heures ci suba laa lekkuma ba suba déglu ma rek pour nga xam ne yàlla leen may daraja xam ku nu convoqué ak loo am daraja munoo fexe ba doo am lu wàññeeku ci yow mun àdduna am lu nit fa am lu wàññeeku ci yow yàlla moo leen may loolu waa ji ne ma 10 heures ma dem sama kër moo tax jabar ju baax lu am solo la ma waxoon ne ko jaara dan maa convoqué jaar na ma loo def ma ne ko lii ak lii laa def mu ne ma ah bu subaa ma accompagné la ma ne ko jarul accompagné parce que damaa gaaw a jooy parce que bëgguma jabar sama jabar gis samay jooy ma jug nelaw ma ànd ak saam ànd ak moom ba ci biir gare Colobane non man xam ne police yàlla may na leen ma ñëw laa damaa ñëw police yëpp gestu nga xam ne kon man li ma def dawul waxtaane nañ ma bu yàgg ma ñëw nuyoo ñu ne ma ça va te dañ lay kaf ak yow dañuy reetaan ak yow di la jàpp mooy ma police buy reetaan noonu la lay jàppee kii ñàngal du la jàpp kii ñàngal barke sëñ du la jàpp police li muy gën di reetaan di la gën a jàpp waa ji xeli ma ataay te ki ma xeli ataay man moo may attendre moo may jàpp ki ma xeli ataay moo may jàpp man nga xam ne ataay man ni ma ko bëggee ba ma koy xel ba ne ko merci naanu ma ko ndax jaaxle naa midi ñu woo ma Pawlish kaay teg ordinateur jël clé bi moo doon waxee samp ko ci clé bi lépp maa ko wax xam nga ku wax lépp mënoo ko weddi waa ji yóbbu ma ci beneen néeg dégguma dara lu ay weñ wiiw ma mel ne ku nekk ci moom ma mel ne ku nekk ci biir suuf waaye teg machine bi teg big bi teg lépp ne ma ana sa 40 ma ne ko indi ma sama 40 bu ma loo indi ma ne ko indi ma benn pièce ñu ma ok t'inquiète ñëw jël kayit bi génn machine bi ordinateur bi tak commencé bind ne ma yow noo tudd xam na soo tudd ma ne ko Xadi Mbay boobu tiit naa barke Sëñ Tuubaa Mbàkke moom ndeysaan gaañu na yal na ko yàlla xaar àjjana sama waay la gaañu na après moom lañ affecté woon kiiwu douane colonel kiiwu douane bi gaañu
moom sama waay la yaa nag waa directeur mu ne affecté woon mu gaañu na daa matul sa at billaahi wallaahi yëkkati machine bi ne ma ratatatat ne ma Pawlish ça va ne ma noo tudd yow billaahi ma tiit ba di ko Xadi Mbay boobu tiit naa boobu xaw ma fu ma jaar sama rongo yu toog nga xam ne kon ñoom lu ñu bëgg mu dakk caan na dakk mais yal na leen yàlla suturaal yal na leen yàlla defal jàmm ki génn àddina nag yal na ko yàlla xaare àjjana. alors looy dolli. demoon naa foire. waaw c'est vrai. ñu woo ma man daal li ngay wuyu ji daal te li ngay wuyu ji yëpp nit ñi dañoo xam man dama ragal police. alors c'est important mais tey lan ngay dolli Tarba Mbaye c'est vrai que tuuma bi tiis na mais aussi nga nekk artiste te Sénégal xam nañu ni boo defee boo deful souvent dafa bari lu ñu la koy xoolee lan nga koy dolli ci situation bi. mu góorgóorlu yàlla xaare kee waay la. mu waay lay ne mu góorgóorlu yàlla xaare ko àjjana suuf oyof ci kawam yàlla defal ko yërmande suuf oyof ci kawam si darajaay Seydunaa Muhammad yàlla xaare ko àjjana suuf oyof ci kawam yàlla defal ko jàmm suuf oyof ci kawam si darajaay Seydunaa Muhammad yàlla defal ko jàmm yàlla xaare ko àjjana. d'accord alors lan ngay dolli kon ñi nga xam ni ñooy tiktokeur ñi nga xam ni ñooy yàkkam ci dara xew ci Pawlish ba ñu partagé ko aussi bu ko defee mu nekk tonneau nekk polémique ci askan bi. waaw ñu xam ni dee am na des fois il faut ñu xam ni dee am na àdduna du kër àdduna du wëy àdduna day jeex ñun ñëpp ay doomi julli lañ ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñun ñëpp dañuy dee suba te ñun ñii ci internet bi ñun léegi ñu dee dama lay wax ci jàkk dagg ko nga bind ko ñun léegi ñu dee xanaa xamoo nit kenn du xaar tàngal xolam ñun léegi ñu génn àddina billaahi wallaahi wa taalaahi parce que li ñuy def jëmul kër li ñuy def du àddina li ñuy def day yàq as góor li ñuy def day yàq as góor ñoom danoo fàtte ne bisu penc am na danoo fàtte ni dee am na danoo fàtte ni boo dee li nekk ci ginnaaw dee am ni ñoom xamuñu lu nekk ci ginnaaw dee danoo jàpp dee rek mais xamuñu lu nekk ci ginnaaw dee dafa am xamuñu lu nekk ci ginnaaw dee nit ki mën na laa suude nga dee mais li nekk ci ginnaaw dee lañ xamul billaahi wallaahi wa taalaahi jërë ngeen jëf ubbil yéenekaay yi kullu nafsin zaa'iqatul mawti bakken bu ñam dund di nga ñam dee ubbil yéenekaay yi du samay kàddu Pawlish Mbaye moo ko wax te fi mu ko jëlee si subhaanahu wa taala la Pawlish Mbaye ku sonnoon a ngi nii ku yàlla dimbale ngi nii moom demoon na ba yaakaar ni sax addunaam dootul neex waaye neel alhamdulilah aca Pawlish yal na yàlla defal sutura jërëjëf dee non kii xam na dee waaw non ndeysaan yaa ma déglu ñoom danoo fàtte li nekk ci ginnaaw dee danoo fàtte loolu xoolal kii ni mu amee talent yéen ñëpp moo lépp talent mais xool di ko suñu borom jagleel mun tam sax téléphone bu baax xam ne non nga xam ne yàllaay kii maanaam yàllaay karim billaay wallaay xoolal kii talent bii mu am na ñu jàng nekk ci télé am na nekk ci télé mënuñu ko am waaye xool di ko yàlla séddee moo nit nu waree jàmm yàlla dafa bari xoolal kii voix bi mu am barki Seydunaa Muhammad nit ak liggéey ci télé ñu koy fay chaque weer 1 million kii wóor na ma ni fay ñu ko weer sax 40 000 te xoolal voix bi am moo tax ñu war a jàmm su ma dafa bari yal na ko yàlla defal sutura yal na ko yàlla defal jàmm nit danoo fàttali nekk ci ginnaaw dee. très bien c'est vrai que ci laa waroon a jeexale. góor day am doole. Diato, le lion de l'Afrique. Dooley Gaindé. Et le lion va encore rugir. Diato, le lion d'Afrique day may góor doole gudul jeex doole goo xam ne doole gaynde lay doon doole gu bare ba noppi it Diato moo mën ci ndoxu siti mën ci ballonnement digestion de la ciy jàppale bu baax a baax ba noppi dolli la kattan wooteel gaaw ci numéro bi ñu livré la foo ne ci réew mi 77 511 56 45 Diato 100% doole góor 100% wér gu yaram zéro effet secondaire 100% bio lépp ci gàncax gi la jógee Diato dooley góor